bay demba wax na ma teranga ji ak gañi wa seng seng taggan nañ la nenañ ma asam international bobu xana xamoko man len magam la xamone nak man ndax mak magam waaw jibi parle français xara ma ñew ba paré magam la xamone jibi ñu nan footballando rinof barké serigne touba amad xeyna xala la apparemment la mag mbamu newon côté yé waaw deug neexul deug neexul waye wax nañ ma passe avregueur yi ngay def ak passe décisive waaw waaw barké serigne touba mbacké man nak bala may contane dama bëgg nga ñew marseille waaw ya ñu wa dal sama xol baiser les parisiens baiser les parisiens wa leer serigne touba équipe nationale nak war nga fa ñew infirmé len li alou sisse bu fi gëlam bu fi dof ki ay passe décisive lay def ay passe avregueur barké serigne lay barké len di quel passe décisive billahi ya ma ci doy deug neexul barké serigne touba ngay xalam am jom nak machallah la mention de la spécial bayina international yi mo amone yep ma ci yow baba jawara yeen ñaar duma len baye ah baba duma ko baye ci la ci la may boy robes nak barke serigne touba fi boy robes kon yow limay wax ya ka mom ndox touba neene doko dox bu nat dox won ma sa xarit mo won la ki nga don 10 mois ton ami je veux te dire quelqu'un amad fuma jaar jakarro ke yow man asan geewlu medina geewlu risis nga teral ma xolama ci lubuté barki serigne touba mbacké ni mel ci lubuté ma sha Allah law la ciat ciat na fi waaw limay wax nak ya ko mom barki serigne touba man fumay waxé fula ci micro lay waxé aduna dañ may dégg té moi je parle beaucoup de mieux kuma défal lu bax aduna dina ko yegg barki serigne touba ndax dana taxaw fep ne nak international yi yow la baba jawara point de la cœur ragaluma limay wax ko dekk fi bayina ko dekk fi dama championnat france andatuma ak mom bu ñewé woma mané ko ñewuma dama jall barké waxuma tour de bu le mo di ah ya dama jall waxuma tour de waye yow limay wax ya ko mom ngay xala bu am jom man quel passe décisif man passe après deux barké serigne touba mbacké équipe nationale